kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola. ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub ci sa diine te mooy yàlla ak jaaxaan yi. te maa ngi leen di dénk sàkku xam-xam ndax mooy yoon wi leen di jëmale ci ragal yàlla. képp ku bëgg a jël yoonu ëllëg na sàkku xam-xam bi wéral ak toppam. ci ab hadiis dane boroom xam-xam ni mu gënee ab jaamukat day mel ni ma gënee ci sama xeet bi. waxaat ne xool boroom xam-xam moo ma gënal jaamu yàlla at di ko woor ak taxaw guddi yi. dénk naa leen jëfe li ngeen xam te bu leen jëf te jàngu leen. xam-xam dafa mel ni ak garab jëf doon meññat mi. Asanal Basri nee na sàkku leen xam-xam bu leen dul yàqal jaamu yàlla ngeen jaamu yàlla mu leen yàqal sàkku xam-xam. kon xam leen ni xam-xam mooy jiitu jëf topp ci. kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola. ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub